Baye Matar ñu ngi lay nuyu di la ziar di lay jox sa wàccuwaay yaakaar naa ne bu la xam la ci liggéeyal Sëñ Touba tey ñu la doon laaj journée xasida bi sa yéeg-yéeg ak taxawaay. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ziare mboolem ku ñëw ci journée xasida bi di jiital di nuyoo bi Sëriñ Mountakha suñu borom yàlla guddal fanam te yokki leeram te yokki fanam bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal képp koo xam si ni ñëw nga ci journée xasida bi sa tànk yi nga doxee ba ñëw ci suñu borom yàlla boole la ko defal la ko ay tawféex di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci journée xasida bi ñii nga xam si ni maanaam noonu la dooree ndax dana dégg nit ñi di ko wax naan mbirum Sëriñ Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te tayam ju ne day gàcceel démbam wane na ko tey jii ndax boo daan ñëw ci journée xasida bi ni mu ci daan mel nga ñëw ci tey nii di nga xam ni maanaam lépp lu ñu waxoon ci mbiri Sëriñ Touba rek da nga ciy teg sa bët ndax daaw ku gis journée xasida bi ni mu mel ren nga gisaat nii mu mel kon am na yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax yëg gi ma ciy yëg nag moom à tout le temps man mënumaa wax ci ku tedd ki lu bëri ndax am murit moom buy wax ci ku tedd ki day daanu du xam fu muy tàmbalee du xam fu muy yem kon santaat nañ Sëriñ Touba bu baax a baax a baax ndax ñi nga xam si nii ñoo nekk ci mbir mi ñëpp ay tuut tànk lañ kon ndokk ban nekkee ay murit ndokki ba nekkee ay murit ndax lépp loo xam si nii maanaam murit yi ñi ngi koy def lii waajtaay bi yàggul dañoo jékki-jékki rek gis ni maanaam lii nii war naa mën a nekk ci barab bi ndax fii boo xoolee fii ku tedd ki jullee woon sensé na bu baax a baax a baax gis ngeen li nga xam si ni moom lañ fi def kon yàlla nañu ko tedd ki gën a womatal suñuy xol tàggatal ñu suñuy xol ban mën ko di ko liggéeyal à tout le temps te bu déwénee lay gën a yokku kon mbir mi nan jàpp rek ku tedd ki mooy àggali kon sant nañ leen bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam si ni yéen a ngi ci mbir mi wax dëgg yàlla ngeen di ay tout tànk ku tedd ki tàggatal leen boppam ba ngeen mën koo liggéeyal kon ñi ngi leen di ñaanal gudd fan ànd bu wér bu baax a baax a baax kontaan nañ ci lii